alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. maa ngi ñaan bu ngeen fi jógee tey kenn ku nekk na dem sukkal jëkkër na ko baal ma ak fexeel ne ko tegal sa bopp sama kaw lupp fii mu teg ko nga dindi kaala bi kaala xajul foofu nga dindi mbaxana bi nga raay tuuti yaram bi awa foofu nag dootul talat li muy wax waaye na nga ko muñal foofu li fay xew yàlla du ko bind waaw loxo jigéen ci bopp yow tam nga bëggal ko nga ree tuuti mu ne sama góor lan la nga ne ko ba ma nekkee xale bu ñu demee bu ñu amee match man kenn naa marqué fukki bit waaw dafay neexal nee na fukki bit lay marqué te wallaay fekk na boo ko tegalee bal ci camp bu amul góol penalty bi du dugg allahu akbar allahu akbar laa ilaha illallah dafay neexal kër moom it yenn temps bëggal ko nga ñëw bës ay tànkam tuuti comme doon nangu beneen góor bës ko yenn temps nga jël li ñuy xoosee tànk kaay ma xoosal la boo génn yenn temps nga jënd jus buy bisaab baax na buy baax na nga ñëw boo ko joxee bu demee bi bu koo xolli ne ko bàyyil ma xollil la dégg jigéen dafay gën a kontaan nga xollil ko mu muucu tuuti nga ne ko may manta ma muucu waaw awa léegi dana kontaan bu kontaanee dana ree yow tam comme keroog daf la laajoon ba nga ree lan la ba nga ko sa vidéo yi yow tam laaj ko boo ko laajee du jom mu ne suñu koñ yëpp man maa dàqoon defar bisaab bu ma defoon bisaab dañ koy giiroo fekk yàlla xam ne moo gën a wexle lii dafay neexal kër waaye fu ñaareel bi boo génnee ci mbedd bi ngay ree ak ay soxnay jàmbur boo ñëwee sa kër mel ni muus bu naan diw bu tàng loolu baaxul yonent yàlla Muhammad dafa doon ànd ak yaay Aïcha ñuy daw ñuy def course lii laa ba yéen ñëpp tey kontaan ngeen yàlla xam ndax danaa fi ñëwaat tey li may wax maa ngi koy bu ma ñëwaatee tam ngeen xam ne Abdullahi moo dellu si waaye jaam bi alhamdulilah doy la naa ci àddina li yàlla def doy na bind naa téere ngi jàng ngeen ba léegi maa ngi jàngale sama kër dimanche bu nekk damay jàngale aljum bu nekk damay jàngale